54% yooyu ñuy wax mais ñun dañ ci bokk mais oui ah non nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. Et fu ci nekk nag fii yéen ñii toog fii bari na ci yéen ñoo xam ne ñoom ñooñu ngeen voté waaw damay nettali. Macky Sall jóge na fi ñun Macky Sall lañ bëggoon mu jóge fi waaw candidat yi fi nekkoon yëpp doon xëccoo ak a bari mais Bougane rek la ñuy xas mais Bougane rek la ñuy saag Bougane dafa mel ni ku leen reyal seen taaw dana nu ko lenn rek laa déggugul yéeg na ci taabal bi pour aussi loolu rek laa dégg mais lépp luy bon lépp luy wax ju ñaaw ñu ngi koy yëkkati di ko teg sama der waaye nag maa ngi leen di wallahi alazim maa ngi leen di jéggal parce que jàpp naa ne li ma suñu borom def man te defaluma ko dara lim ma def war naa koo seet ngir mun ñee ko li ma nit ñiy def fa laa toll kon bu fekkee ne page boobu féete na boor ma ñëw nag ci Ali Kalaj gi démb gi wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de Pastef ñoom ñi nekk ci loolu ak di ko wax ci réseaux sociaux yi rek la ñuy toll di ko wax mais li wóor mooy yow xam nga ma ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey yow xam nga loolu. bro lu da nga saagandee ci groupe bi booy kooku noonu kese booy moo ne nekkul groupe booy ñu yëpp ñu fo booy yow nga saagandee ñu yëpp booy lu tax nga lowal loolu booy faam booy ana yow nekkuloo gangster son ñu ñee gën a gangster yow son da war a téye sa bopp son booy bul ñu ñëpp waaye wala lu tax nga saagandee yow son bul ñu yëpp su ma jógee sa koy ana yow kala ana su ma càppante ana yow. Qui Demba le Toudou, lui il s'appelle Demba. Il a un bac plus 3, mais ay caleçon lay jaay fii ci Colobane. Mais ay caleçon lay jaay fii ci Colobane. Mais ay caleçon lay jaay fii ci Colobane. waaw. yow de ku la xam la ci Ousmane Sonko. waaw. dégg nga lu ne ndax moom. maanaam de. ñu bëri bàyyi na ndax moom. waaw waaw. waaw ma dégg nag moom ak waa Colobane dañoo am peleña ak booy yi. lu demee noonu. loolu nag moom problème mu famille la sama yoon nekku ci xam nga famille moom ba leen fekkee ñuy xuloo soo ca bëggee rafet bu ca wax ndax ba ñu juboo doo ko fekkee diggante Ousmane Sonko ak jeunesse Sénégal moom jéemu ma cee wax dama yaakaar ne beneen laaj nga may laaj sax wasalaam. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko si tawféex bu baax a baax ku ci am jafe-jafe rek da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro bu baax bi mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi. Bougane Gueye Dany ñu ko gën koo xam ci Bougaas ñenn ñi di ko woowee papay dof yi mooy baayu dof yi ndaxte moom kër dof yi kon moom mooy seen baay Bougane mooy nit koo xam ne booy wër ku ñàkk fayda dëgg da ngay jàpp Bougane booy wër ku ñàkk ful dëgg da ngay jàpp Bougane waaye booy wër ku amul benn xam-xam rawatina lu jëm ci wàllu politique da ngay jàpp Bougane dinaa leen wax nag lan moo waral Bougane amul fulla amul fayda te mën naa sos mën naa meew mën naa wax la ca ginnaaw dëgg Bougane yow li nga bëgg a def nii xam nga mooy lan mooy opposition continuité yow loolu nga nar a def mooy lan dafa am benn nguur gu fi nekkoon di jaay doole askanu Sénégal ci nguuram ci nga jugee dugg ci politique ci bi muy nekk ci nguur gi ci nga jugee dugg ci politique nga ne da nga koy opposé wu
muy wuyoo ci turu président Macky Sall ancien président nga xam ne nekkatu ko léegi nga di ko opposé wu di ko opposé wu di ko opposé wu nga gis benn waay bu tudd président Ousmane Sonko am ay idée yoo xam ne daf koo am discours boo xam ne daf koo am nga ñëw topp ko di ko copier ci niñ ko mën a waxee di xool li muy def nga koy def di xool li muy wax nga koy wax di xool ni mu koy defee nga koy jéem di defee noonu donte ne mënoo def li muy def mënoo wax li muy wax ndax amoo xam-xam bi ba loola demee ñuy dem di dem ba système bi ñu tër ko ba sës ko ci miir bi ba dara desul lu dul rendi comme yow yàlla dogal na ni nit nga koo xam ne yàlla mayuloo sens nga war a bokk si ñiy bind histoire u Sénégal yàlla rocci la nga ne da ngay xaar deuxième tour sa deuxième tour boobu nga doon xaar ba léegi yaa nga fa toog di xaar léegi yàlla dimbali ñu marqué histoire mooy déjjati nañ fi garab gu rëy ga fi nekkoon 1960 ba 2024 yow bokkoo ci histoire bi bokkoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bind histoire boobu muy benn ñàkk sens ak ñàkk xam-xam bi la ko yóbbee bu la dal beneen ñàkk xam-xam bi nga xam ne moo la nar a dalaat te mu dal la ba pare mooy opposé wu bi nga doon opposé wu président Macky Sall mi fi nekkoon ndax dafa am ay jëf yu mu jëfoon ba ñu bari jépp ko nga mel ne comme si Macky Sall dafa mel ne moom moo fi nekk ba léegi maanaam sa opposition boobu mu nga ñëwaat rek continuité maanaam yow soppiwoo dara nii nga doon def Macky Sall tey nga ñëw ne da nga koy def Sonko ak Diomaye ci ñoo xam ne 100 jours lañ fi def gis nga Bougane boo amoon xam-xam wala nga am ay conseils yu lay digal te nga leen di dégg ndaxte loolu dafa am solo mooy ñu lay digal te nga leen di dégg boo ko amoon doo sax opposé wu ci jamono bi ñu toll nii parce que gis nga Amadou Ba 34% la am Idrissa Seck xaw ma ñaata pour cent la am amul 1%. Khalifa Sall ak ñeneen ay ñoom Mame Boye Diao ñooñu ñëpp li ñu am amuloo ko parce que au moins ñoom jàll nañ parrainage te bokk nañ ci élection yi te nit yëkkati na seenu xob dugal ko ci carte dugal ci urne bi yow mosoo bokk ci benn élection mosoo jàll parrainage kon ñooñu ñoo la ëpp mérite ginnaaw ñooñu ñoo la ëpp mérite ñooñu waroon nañoo génn di wax ñaar laa gis ci ñoom ñoo xam ne génn nañ di wax mooy candidat yi nga xam ne bokkoon nañ ci élection bi passé ñu génn di def comme li ngay def yow donte ne yow yaa leen gën a fës sax parce que yor nga sa organe de presse ñu lay tëggal di la xalamal di la tëggal say maam ñaar laa ci gis muy Pape Djibril Fall ak Anta Babacar Ngom te ñaar ñooñu ñoog yow a yam bu ñu amoon presse comme ni nga ko amee lii ngay def loolu la ñuy def mais amuñu rajo wala télé peut-être ñàkkuñu ko xëy na Pape Djibril Fall sax amul mais ke xëy na loolu du domaine am mais yow Pape Djibril Fall Anta Babacar Ngom yéen a yam amoo leen xam-xam seen xam-xam peut-être ci leneen la jëm mais xam-xamu politique ak nu ñu yoree réew amoo leen ko ndax boo leen ko amoon même bu dee ñi fi nekk lii leen yàlla jox yéene woo leen ko mooy yow yéene woo président Diomaye ak Sonko ñu nekk ci nguur gi Anta Babacar Ngom yéenewul président Diomaye nekk ci nguur gi Pape Djibril Fall yéenewul président Diomaye nekk ci nguur gi mais loo leen doon ñàkk yéene boo leen amoon tuuti xam-xam wala ngeen am ay conseils dañ naan leen heure bii bis boo leen fi génnee naan da ngeen opposé wu ci nguur gi soog a toog sénégalais yi dañ leen di jéppi ndax liñ leen di jéppee mooy ki fi falu dafa falu premier tour à 54%. kon kooku ci 100 premiers jours am yu njëkk képp ku taxaw di leen opposé wu Sonko opposé wu Diomaye 54% yi nga xam ne ñooy majorité wu Sénégal ñi demoon voté ji 54% yooyu nga xam ne ñoom ñooy majorité jugoon xool nit ki wóolu ko jox ko seen carte yow kooku nga taxaw di ñooñu nga taxaw di opposé wu te ñooñu yow ñoom nga soxla mooy voix yooyu nga xam ne moom la bépp politicien soxla pour mën a doon dara muy maire muy député muy président lu mu ci mënti doon askan boobu génnoon di voté ñoom nga soxla soo taxawee tàllal sa micro di wax ñoom ngay waxal soo toogee ci sa rajo di wax ñoom ngay waxal léegi tey ñooñu soit def seen choix matagul sax 100 jours nga génn bëgg a critiquer seen choix boobu noonu après nga xëyaat jàkkaarloo ñoom di leen wax ñuy dégg amoo xel boo amoon xel doo def noonu ak yow ak Djibril Fall ak Anta Babacar Poussin yéen ñett ñëpp kenn amu ci xel ñi ci am xam-xamu politique te yàgg ci politique bi nag laa la wax instant bi donte ne su leen neexee ñu def comme yéen ñàkk xam-xam mais au moins am nañ xelu ne nañ mayee tuuti
boo dawalee benn 5 mois au moins di nga am loo ñën a ñëw booy woote sa conférence de presse nga ñëw teg say rapport président Diomaye yaa fi def lii président Diomaye bi nga fi toog ak léegi def nga fi njaaxum bii def nga fi erreur bii def nga fi lii ak lii mais yow sa conférence de presse A ba Z diglu naa ko gisuma fa dara loo fa wax lu am fulla wala lu am fayda wala lu nit ku nite war a wax maanaam ay waxu dof yu ñàkk fayda nga fa doon wax ay waxu nit ku tekkiwul dara nga fa doon wax ay xam nañ lii xam nañ lee gise nañ fii lu ci suñu yoon léegi gise nañ ñoom Sonko ak Diomaye gise nañ ak Macky Sall ñoom ñaar ñoo tey loo ci man ñun loolu suñu yoon nekk si yàgg ngeen ko wax te terewul ñoom la ñu àndal kon loolu du wax ji xam nga wax ji mooy lan da ngay ñëw nga indi xam-xam boo amul xam-xam nga lem te ron ba mu ron nga dem toogi seen kër Bougane amoo xam-xam yow amoo dara lu dul sa média ak sa làmmiñ sa média nga yor ak sa làmmiñ say dof di la xalamal nga wol ba di ko jaar si ginnaaw ga di def sa yëfi dof yi kenn xamul boo jigee bëgg a jox sa bopp importance boo xam ne yow booy wax dafay mel ne yow yaa chef opposition bi instant bi yow Amadou Ba moo la ëpp crédibilité pour wax te boobu ba léegi mu ngi toog au moins mu ngi toog ne xaaral ma bàyyi leen ñu doxal ba ci kanam parce que nguur gi soog a toog lañ yow nguur gi nii di doog a toog même buñ doon def ay erreur sax dañ leen ko war a baal parce que ñoo ngi doog a jot nguur musuñu bokk ci benn état musuñu bokk musuñu nekk ministre musuñoo nekk yenn bànqaas yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege état musuñu ko nekk kon ñoom buñ doon def ay erreur sax yoon la ñu ne nañ leen jégal tuuti ba ci kanam ba ñu gën a am ba ñu gën a jàkkaarloog mbir mi carrément mais yow premier jour deuxième jour 3 jours 5 jours nga commencé opposé wu yow ban genre opposant nga ñu bëgg a indil boole ko wax ju bari joo xam ne àndut ak daray xam-xam ay waxu waay jaw Bougane yow doo tus Bougane doo tus doo fukki dërëm bu fekkee ñi la wër noonu naan tàccu leen dégg naa benn maire bu nekk ci suuf naan tàccu leen lii loolu tàccu leen li ngay wax bu amee fulla soxlawul sax ñu lay tàcc ñu ngay waxal ñu dégg mooy askan bi ñooñu dégg la moo ëpp solo ñu lay tàcc nga toog di meew di kàcc di wax loo xam ne dara du si dëgg li nga fi wax yëpp dara du ci dëgg parce que indi woon benn kayit teg ci taabal bi au moins nga ñëw yëkkati benn kayit ne lii Diomaye moo ko def rapport baa ngi nii wala lii kenn du la indil benn problème yow fexeel ba indil ñu ay njaaxum yu mu fi def rek ah wàññi na dund bi nga ne dund bi wàññeekuwul dem leen ci bitig yi yow yaa mën a wax lu dul dëgg ah kaay nga ñëw ñu ànd ñu dem si bitig bi nga jënd kilo mburu nga ne mburu bi dañoo wàññi poids bi yaa mën a waaye yow yaa mën a wax la ca ginnaaw dëgg yaa mën a wax li ca ginnaaw dëgg te rusuma laa wax da ngay fen mais ñii may seetaan nii laa rus moo tax yenn kàddu yi ma koy woddu mais du yow rusuma la mais dafa am ñi may rus bu ma rusul woon ñi may seetaan dama naan la da ngay fen mais comme rus naa ñi may seetaan du ma la wax da ngay fen mais dama naan la yaa mën a wax la ca ginnaaw dëgg noonu laa la ko mën a waxee rek pour mu gën a rafet te nga dem uti xam-xamu politique quoi bu dee da ngaa bëgg a doon dara ci politique bi nii util xam-xamu politique sinon boo ko deful di nga opposé wu ba dee askan bi di xëy di la gën a jéppi te doo am dara ci politique dara doo ko am ci politique parce que xamoo fu yoon bi nekk da ngay làmbatu rek di dem jàpp nga ne victimiser wu wane ne de état bi da xeex yow état kan la toog bay commencé xeexaate tëj nañ suñuy compte yow kasa lañ fa tëj seeni compte Walfadjri mi ñu tëji comptam TFM ñu tëji comptam yéen ngeen bëgg a sonal nit ñi ngal xëy suba ba ngoon di ratatati waaye yéen a ngi ñu bëgg a fatt waaye yow bu dee ñu fonton xam nga Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo njublang benn peeru njublang ci wàllu xalaat intellectuel li ñuy wax malhonnêteté intellectuelle ñetti nit topp ñu leen seen politique yëpp mooy plateau télé yi te buñ fa demee wax luy nërmal sénégalais yi loolu rek moo leen tax a jóg te dañ leen di fay xaalis pour ñu wax ay mercenaires lañu yéen a gën a xam ñi may wax laaj leen élection locale fan la ñu nekkoon candidat wala fan la ñu am benn candidat laaj leen élection présidentielle doo leen mës a gis ci élection ñooñu ay missionnaire lañu ñi am xam-xam dëgg parce que Sénégal su dara amee dañuy wax ak ñi ko xam waaye dañuy jël ay xuusmaa ñàpp yoo xam ne seen diplôme mooy politicien lañu kenn xamul fu ñu mës a liggéey tey ñooñ ñooy wër di wax
parce que man ci pas Bougane man duma Bougane daf ma doon utiliser. J'ai lu la vidéo mu taxaw ak ay ndaw naan leen situation bi est-ce que lii ngeen di xaar ci gouvernement après jeune bi naan ko non xaaruñu lii ci ñoom. man maa waxoon ñun soxlawuñ financement ku ñu encadré lañ soxla. léegi nag ñoom ñu jël vidéo boobu noonu tasaare ko ci àdduna bi. mel ni ci moment bii nii la ko def exactement noonu la demee te demee wutoon noonu loolu vidéo yu yàgg la ndax jamono yi muy ñëw ko la wax dafa ñu wanoon ne moom ci opposition bi la bokk. ñun la àndal ñu ànd ak moom di liggéey mais ñun duñ Bougane duñ gëm sa bopp ànduñu ak Bougane benn yoon moom moo ñëw fii def benn vidéo xaar ba parce que vidéo bi soo ko gisee da nga naan ay jeunes ñu dajaloo ànd si ginnaaw Bougane man déjà ba ma ko gisee vidéo bi dama jàppoon ne vidéo ba ma ko gisee dama jàppoon ne Bougane dafa ñëw juste après bi Ousmane Sonko demee fii ndaw yi fi nekk yëpp ay ndaw Pastef lañ ay ndaw yu gëm seen bopp lañ di liggéey vidéo bi c'était daaw mën na 2 ans après léegi nag fan yi bi fi Sonko ñëwee la fait que bëgg na tur mu def benn sortie wane ne maanaam ñëw na Colobane te alors que loolu yàgg la man maa nekkoon ci vidéo bi maa ko waxoon man maa ne woon xaaruñu si gouvernement bi ay financement ñun encadrement la ñuy xaar man maa ko waxoon ñu jël ko teg ko seen journal fu nekk la ma nit di wooyee téléphone naan ma yow da nga génn Pastef wala da nga dem wala nanga mosuma dem vidéo bu def ay at la ñoom ñoo toog ba tey ñu reprendre at vidéo boobu di ko tegal nit ñi di wane ne ñun ci ay ndaw gëm sa bopp lañ te alors que ñun ànduñoo gëm sa bopp man de ba ma gisee vidéo bi ne woon naa Bougane moom am na doole Colobane non gëm nañ suñu bopp ñun parce que gëm sa bopp moom c'est un mot en wolof boo xam ne ñëpp ko bokk gëm sa bopp ñun gëm nañ suñu bopp moo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko du début à la fin nag te du tey du suba du ginnaaw suba amul lu ñu mën a wax ci kaw suuf lu tax ñu bàyyi Ousmane Sonko li ñu wanoon bañ gis ko bañ topp ko bu ñu wanee le contraire bi ñu soog koo bàyyi mais du waxi ay Bougane wala waxi keneen ak keneen ak keneen ñun on s'en fout loolu moom kii ne sa fatigue même pas ils ne peuvent rien faire contre Ousmane Sonko parce que kooku yàlla moo ko may ñun biñ koy topp yàlla moo ñu tax ñu topp Ousmane Sonko defaluñu dara defaluñu dërëm mayuñu xaalis mayuñu dërëm xaw ma fu ko nekk à moins que bi mu génnee kaso laa fa soo dem donc du Bougane moo ñuy wax lu tax ñuy bàyyi Ousmane Sonko li ñu koy bàyyee moom moo ñu koy wan tey gisuma benn acte bu mu def buy décourager loo jeunes yi amut donc Bougane waxam jooju place bële la xewoon base bu la ba ngay seet ne ci ginnaaw ne fa la xewoon boobu parce que borom place boobu jaay na place am ba dem fi États-Unis ba wax léegi ay at kon ça veut dire que boobu c'était avant même le procès Adji Sarr donc Bougane ñu indiwaat ko ci jamono bi fi premier ministre ñëwee bi fi déguerpissement yi amee bëgg adapté waat wax jooju noonu ci situation bi voilà secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz